neexul waaye koo gis mu rafet sol lu rafet gisoo ni ma sañse di xeeñ lu neex jëbaleer boo koy woo ne ko taalibe Cheikh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi allazi anzala ala abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja qayyiman liyunzira ba'san sadidan min ladunhu wa yubashshiral mu'minun الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باقع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا مرفقا صدق الله العظيم. bu doon tey ñu sóobu si yoonu Tijaan kon yàlla nañu yàlla fayal dolli fayal maam Cheikh Seydil Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu. ñu ne lan Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo jox Seexu Tijaani tariqa gi te Yonent bi tamit yàlla moo ko jox lan la ko salaatul faatihi la ak laa ilaha illallah ak lan astaghfirullah salaatul faatihi laa ilaha illallah jawharatul kamal te xool laa ilaha illallah amul benn yonent bu ñu yàlla yónni te wax ko mu wax laa ilaha illallah amul benn buur bu ñu war a jaamu ku dul buur yàlla astaghfirullah jéggalu sa borom salaatu ala nabi julli si yonent bi ñu ne loo julli ci moom tamit loolu su ma yoraloon Pa Ousmane mi fukki dërëm baalu ma ko ba ma wuy ji sunu borom ñu daje foofu ma war a dem biir àjjana wala moom man war a dem biir safara wala moom mu war a dem biir àjjana kon yàlla dañuy woo yàlla nag Pa Ousmane mi kat war a dem àjjana mi kat Pa Ousmane mi war a dem man mi war a dem àjjana Pa Ousmane man mi war a dem safara Pa Ousmane mi war a dem biir àjjana kat yoraloon na ma fukki dërëm foofu noonu na ma fay te ñu ne foofu kat moom amul mayaate fay rek ngay def foofu noonu ñu ne lépp mën nañ ko fayee ba mu des leen julli Yonent bi ñu dool duñ ko fayee
su joxee julli ma fay su julli jeexee ñu dem si koor ya ma fay mais li nga xam moom laa daan julli si Yonent bi ñu ne loolu du ma ko fayee kon loolu ab bénéfice la boo xamante ni Cheikh Seexu Tijaani moo ñu ko daal di may julli si Yonent bi ak laa ilaha illallah amul benn yonent bu yàlla yónni te waxoo baatu laa ilaha illallah 124 yëpp ku si ñëw tamit benn baat googu ngay fi indi laa ilaha illallah la moo ko ji tamit astaghfirullah jéggulu sa borom jéggul sa borom muy baatu astaghfirullah astaghfirullah azim allazi laa ilaha illa huwa al hayyul qayyum xool tamit fa baat boobu dugal nga fa tamit ay ture yàlla si astaghfirullah jéggalu nga fa yàlla wax nga fa laa ilaha illallah wax nga fa ture yàlla ñaari ture yàlla nekk alxayu ak alqayyum Mustafa ya kullama samia sallu ala Mustafa ya kullama samia sallu ala julli sallallahu alayhi wa sallam allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim samia ala Mustafa ya kullama Muhammad amin sallallahu ala Mustafa jullit bala baax de jullit ci Mamadu Lamin ma ca Medina ya kullama ya tamia اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتل لما سبق الناصر بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه كلما ممت من الشمس الهدى كل نور كل نور كل نور منه مقتبس لكنها للمعالي كلها فصبا كل نور كل نور كل نور منه مقتبس لما جليلان محمد لمن لم يكن غير باس مصطفى مجمدنا لمدها لك فعندك سببا بجل بن يالا جل فك nga jël fu yàlla julli téeméer yàlla zalika Mamad Lamin loxo laalatun bët gisatun ku man Mustafa nopp déggatun ku man Mustafa ku mel Mustafa ku mel Mustafa déggatun ku mel Mustafa كلما لخيتك ما جان يوما زمانا فاستجرت به إلا أتى نسوا ذاحت بي تربى اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق نازلنا بالحق والهدي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وقدره العظيم فصلوا على المختار فزتم عيبا من الله في دارين وكفيلا سيدي الحاج مالك نينا بوغين ديجلي سيدنا محمد بوغين ñaawon da ngeen mujjé dal di rafet فصلوا على المختار فزتم عيبا من الله في دارين فكفيل بجلي بن يالا جولي فك nga julli fukk yàlla julli téeméer nga julli téeméer yàlla julli junni nga julli junni sa yapp yaram araam na sara say doom dañuy dem aljana say waajur dem aljana ko may jabar mu dem aljana kon julli leen ci Mamadu Lamin
على مرة من النار فدية وموت على الإسلام في ذاك يرسم صلوا على المصطفى جلتو جليلين محمد لمن مدينة يا كل ما سمع jërë ngeen jëf. Touré dëgg yàlla waay juróom di tàggkatu yonent bi ci waa kër maam borom Touba ku ne xam na ko yàgg naa ñëw ci daayira bi di tagg yonent bi muy Abdoulaat Ngom yàlla xam duy sawar sax muy génn sax di def yi yàlla xam na ko waaye xëy na moom ak lim jàngee Fass Touré kër gi xëy na boog yàlla ko xiir ci kër gi ndax soo ko waxee mu ne man Pape Malick Mbaye mooy sama waykat yàlla xam na ko loolu dong moo tax ñu jël ko di ko jox du dara ndax moom depuis ñetti daara ngi nii ci ginnaaw day bëgg a ñëw di barkeelu te alxuraan kenn du ñëw di barkeelu nga di ko gàntal kon loolu dong moo tax ñu ngi jégalu bu baax ci heure bi di ko ñaanal yàlla yàlla def ko mag yàlla def ko magum lislaam bu ko defee di nuyuwaat ñëpp di nuyu waa kër gi waaye di ci jiital suñu kilifa suñu mag di Serigne Mor Mbaye di ko ziar bu baax di ko jox wàccuwaayam di ko ñaanal yàlla yàlla yàggal taxawaayam yàlla na yàlla gën koo dëgëral di mag ju baax di mag joo xam ne ku neex a tiitaroo la yàlla xam ne ko ñun moom dañ koy tiitaroo kon bu ko defee tamit di nuyu suñu yaay bi nga xam ne moo nekk ci kër gi di suñu yaay Xadi Mbay ndax lii yëpp moom la lii yëpp moom la ndax bi ñuy ñëw ci daayira bi di ci bëgg boole xale yi su ne woon déet lii du am waaye te yàlla xam ne ñun ñi nga xam ne ñu son daayira bi sax xale yi ñoo ñu ëpp pas-pas xale yi ñoom ñoo ñu ëpp pas-pas ñoom Umu Mbay ak ñoom Ndey Yaasin ñii ak ñoom Asi ñoo ñu ëpp pas-pas foofu ndax fi ñuy dem ñun duñ fa dem dem na ba léegi ñoom li ñu xam ci kër gi sax yàlla mi ma tiim xam ne ñun xamuñu ko moo tax tey daayira bi boo gisee waa daayira bi waaye daayira yi ñoo ko wuyu si moo tax boo amee pas-pas yàlla mooy defar say mbir kon yàlla na yàlla taxaw leen yàlla na yàlla def leen mag li ñu bëgg ñoo ko xam yàlla na ko yàlla defal ba ñu dem ba teral seeni wayjur yàlla mën na ko yàlla def Asi Mbay nag moom dañ koy bàyyi yàlla rek moom ku jàmbaare la ndax yaru bu ëpp sax boo ko defee dañ naan da ngaa yembare Sénégal mucc fi moo xaw a jafe boo ëppalee rek ñu ne kii dafa réew kontaan nañ ci moom di rafetlu daayira bu baax a baax di sant tamit waa Al Amine TV di leen ñaanal yàlla li ñu bëgg seen télé yi jëm yàlla na fa yàlla yokk fi ñu bëgg mu àgg fa yàlla na ko fa yàlla àggale ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm bu ko defee mbir maa ngi nii rek ñoom tamit ci seen liggéey lañ nekk ku ci am sa programme bëgg mu jàll rek incha allah boo ñëwee ñoom ñu taxawu la ko comme niñ la ko war a taxawule ko defee nit ñëpp bàyyi xel di jégaluwaat bu baax nag ndax tàggkat yonent bi lañu waroon njëkk a nuyu waaye ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp ñoom Ousmane Gueye daayira yi fi teew ak ñoom Ahmed Gassama ñi way ba dem ñëpp waaye di ko teg ci loxol Pa Ousmane mu yóbbaale ñëpp di nuyu Oustaz Maam Alpha li fi wax am na solo yàlla kàttanal la yàlla yokk xam-xam yàlla wéral say cër yàlla mën na ko yàlla def di nuyu waa daayira Muxtafina Fass ginnaaw raay ñoom ñëpp teew nañ fi di sant Babacar Mbaye bu baax gulli ñi nga xam ne ñi ngi dégg rajo yi ndax foor na torop mu di leen déranger ñi ngi leen di jégalu bu baax képp ku ci dégg tamit sa xol di ci neex yàlla la yàlla kattanal kon boo ko defee ñu def fatiha salaatal fatihi dafa guddi moo tax def ko adda yonent bi sallallahu alayhi boo ko defee ñu yeewee ko beneen yoon bu ko defee waa Zen Tidiane tamit ñu ngi leen nuyu bu baax ci turu Seydou seen réunion bi keroog yàlla xam ne daf fekkoon ay timis ñu woo ma génn moo tax ñëw ma waaye am naa yéene pour ñëw ci maa ngi koy wax Issa démb maa ngi naan ko ñëw ma bee passé waaye bii di ñëw programme naa ko xaw ma ne woon sax ndax da ngeen a woote waat waaye dama ne ko bii di ñëw su ngeen wootee su ngeen wootewul damay ñëw kon incha allahu rabbi subaa yàlla def jàmm rek bañ mën caa agsi li ngeen wax ñu ànd ceeg yéen ndax ay borom pas-pas ngeen jàmbaar ngeen te yéen a ngi taxawu tarixa bi le 23 nag set setal boobu dañoo bëgg ñëpp génn ci waxuñu waa organisateur kese dañoo bëgg daayira yëpp génn ñu jàppale leen ci le premier tamit seen daayira boobu
na ci ñëpp taxaw ndax ñun biñ ko xewlee ñoom waa jeune ñoom ñëpp dañoo génn ñëw taxawu ko kon nag ñoom dañuy woote ngir ñu yaatal kon ñun ñu nekk ci daayira yi doon ay membre simple boo comme ni ma ko mën a waxee ñun ñoo ko mën a yaatal ndax ñoom booloo nañ ba pare suñu demee ñu dem bu ñu demul ñu dem kon ñun nañuy dajaloo dem di leen jàppale ndax mbooloo mooy doole kon bu ko defee ñu def ñaan gi rek fatiha salaatul fatihi def ko addi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox gaa yi ñu tëj ñaan gi bismillah اللهم يا من أظهر الجميل وستر الخبيح ولم يؤاخذ بالجريرة ولم يهتك سترا ويا عظيم العفو ويا حسن التجاوز ويا واسع كل مغفرة ويا باسط اليدين بالرحمة ويا سامع كل نجوى ويا منتهى كل سقوى ويا كريم الصفع ويا عظيم المن ويا مقيل العثرات ويا مبتدئا بنعم قبل استقاقها يا ربي ويا سيدي ويا مولاي ويا غاية رغبتي يا ربي ويا سيدي ويا مولاي ويا غاية رغبتي يا ربي ويا سيدي ويا مولاي ويا غاية رغبتي أسألك أن لا تسوي الحقيقة ببلاء دنيا ولا بعذاب النار يا ربنا يسر لنا أمورنا بجاه شيخنا أحمد التجان يا ربنا يسر لنا أمورنا بجاه شيخنا أحمد التجان واغفر لنا واغفر لوالدينا بجاه شيخنا أحمد التجان واغفر ذنوبه كل المسلمين بجاه شيخنا أحمد التجان والمسلمات كلهم يا ربنا بجاه شيخنا أحمد التجان يا ربنا يسر لنا دنيانا بجاه شيخنا أحمد التجان واسقنا من ماء حوض الكوثر بجاه شيخنا أحمد التجان يا ربنا يسر لنا العذاب بجاه شيخنا أحمد التجان واسقنا من ماء حوض الكوثر بجاه شيخنا أحمد التجان شمس الدهى بدر بلا غمام بجاه شيخنا أحمد التجان سيق السيوق خطب الأولياء بجاه شيخنا أحمد التجان اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب والضوائح وحافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوة الأرواح وسرابها الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناظر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار عظيم